assalamu alaykum askanu somon ñu ngi nuyu wat ñep di ziar ñep wa bës bi day ñu ngi kay wajal ci bismillah di ñaan mu déroulé ci salam ak barké yalla motaliko ci alhamdullilah rabbil alamin voilà ñu ngi recevoir invité yi actuellement ni dalalagum nañ lu upp 50 maire yenen maire yu bari ñu ngi ci yoon bi demain premier ministre bi dina ñew andak une forte délégation de plus de 50 personnes ñu ngi xaar ay député ak ay PCA voilà actuellement aussi fi lañu yendu maire bi lañ def QG tay pour dalal suñu natangoy maire ñu ngi wax askanu sama ñep suñu téla génné Nobatina lonko ti nadal wi pabe chekh Bo nyamul kani do xam chef ka sukar bin ne ci lem Hayati Da ganna jamu ki la resuscite Nani kula mo mbokki samon assalamu alaykum mbokki département bi tabarkallah ma sha Allah bu ngeen gisee li nak ñongi andak samon production fi ci samon la xew xew bi di xewé and ko nak ak monsieur le maire waye tamit monsieur le maire Maguette Sène les fatigables bi nga xamanteni ma sha Allah li bu taxawé initiative bi ci mom la juggé ñuy def nak radel tay mo xew tabarkallah gani di waji ñew nak tay ñuy préparer rer bi fi ni and ko nak digeeni dekk bi yépp nak tabarkallah ma sha Allah somon gep genn nañ bo gisé sank madame le maire mang koy seen muy jikkar bi gaay di liggéey ñepp ngi sur le terrain tabarkallah ma sha Allah and ak somon production nak ñu bëgg ñoo won tay li xew ci dekk bi bëgg ñoo wax nak tay xew ci libi legui wess nak may daali top rek sama monsieur le cameraman ñu xol assalamu alaykum wa rahmatullah madame la maire ngi ni jabala tay nak xew xew bu am solo am nak ci dekk bi tabarkallah ñu nan ko radel ah initiative nak Maguette Sène maire Maguette Sène ñu diko ñaanal gudd fon gu and ak wer geeram mu and ko nak département de Mbour bi yeb ak maire yi ak adjoint maire ak conseil municipal yi way nak ñu ñew tay di fi ci bir kër gi fek fi nak digeen ju mën goor jambar ju mën digeen ju mën goor di gayne salifu diouf tabarkallah ma sha Allah digeen jangi ni añu fekk ko fi ci ni nak muy xamb di defar bayiwula xale fof megeene waro na fekk mu takali mom teud di nelaw di xaar affaire yi rek yomb waye dani ken duma ko dak man may ñew tay di len won affaire nan lañ koy defé di ñam xorom ci di kima ci di sappali di deub di def ci ci ni salam alaykum madame la maire wa alaykum salam aisha ma ngi lay nuyu di la ziar ñong lay fay di la féliciter yow timit ci bes bi ndax taxaw nga ci bu baakha bax gis nañ ci taxaway bi nga ci am yépp de nuyu jigen ñepp nak jigen ñepp jigeni sama ñu ngi leen di nuyu ñom ñepp di leen ñaanal yalla di leen gëreem di leen sante ndax jigeni sama ni nak am nañ pass pass am nañ taxaway ndax journée bi ñu soxla de ben nit manuko ñaan nit manuko waye ken xaarul ko lawo ñom ñepp ñew nañ lepp nak liko waral moy fassiyene taxaw bis bi rek ba nga xamantene ni duñu ci am dara lo xamantene ni lu ci fay la bis bi nak liko waral ku de xam nako moy maire yi dañu def ben association ñu tuddé ko radel maire senegal yeb bokku ko monsieur le maire Maguette Sène nak initié ko and sax ñu monsieur le maire Salifou Diouf ku nekk monsieur le maire Salifou Diouf ku nekk xam na ne mom deukam rek ko ñor développement wa ko ñor senegal ko ñor ndax mom ci luy bax rek ci lay dox ci lay wax rodel bi nak njariñ yi mu ñu indil dafa bari ndax mën nañu ci firme bi mu ngi gis ñu ko gisé rek tay ji ni adjoint ak maire yalla def na lañu doon ñaxtu
président Macky Sall def na ci ay avancement yu bare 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 ak conseil municipal yi ñu contane ci lool di ci gëreum président diko gëreume nak monsieur le maire Maguette Sène ak monsieur le maire Salifou Diouf ak mbollem ko andak bokku ci radel bi ndax ñom nak wax fa deug yalla ñoo taxaw ba lepp lu ñu valider ci seen loxo la jaaré ndax nit ñi yag nañu xex pour avancement maire yi ak adjoint yi ak conseil municipal yi waye nak ci seen loxo la soté demb ku nek gis nga télé yi journaux yi ñepp radel Maguette Sène radel Maguette Sène kon nak luñu def luddul sante ko gëreem ko ñaanal ko yalla limu ci bëgg yalla def ko ci furum bi nga xamantene ni nak mom lañu def ci somon ñu wara téru gan ñi téru bi da mo nek ni commencement bi la rek tambali bi Ousseynou suba inshallah bo fi ñëwé machallah ndax ñom ñew nañ tay pour togal rek chauffeur yi rer kessé waaw mobilisation bi gis na ken owul ken ñepp ñewal seen bop ku ne ñew nga andak say matériel xatu di wone ne man ci la bok waaw kon nak amuñu fay wa somon amuñu fayu jigen ñi bës bi nak ñu ngi ñaan yalla réussi total ci bës bi te xamna ne yalla dinañu ko defal ndax maire bi amna yene han te jigen ñi timit japp nañ ci bës bi te jigen nak moy lepp ñu gëreum timit suñu adjaabu jomb ñaaw bi moy Aïcha Coly daf ma naan ma jigen ju man goor waye momit moy jigen ju man goor wofu deug fa yalla mom taral na bës bi topoto na bës bi mom bugul dara échec bës bu jot madame la maire li la ñu koy sante diko gëreum di len sante yeen wa télé bi di len ñaanal yalla ndax yeen mom wofu deug yalla taxaw yeen somon ñu ngi len di ñaanal nak ay télé télé di nuyu jigen ñi ma andal yépp ah soxna aw fay ngi ni moy responsable féminine soxna ay resaje ngi ni conseil départemental la ana fay ngi ci sama wet mom moy responsable cellule bi mu bok martina ngi ni mom moy kumba chaw mom domi monsieur le maire la day neubutu nak dina ci ginnaw waye mu ngi xam mu ngi defar waaw yépp mu ngi suivre bagage yi waaw ñu ngi gëreum ñëpp nak somon yé sen responsable ñu ngi fi waye mënu ñoo wax ak madame la maire wax ak tubarkallah machallah ki fi togal digeen ni ki nak mom mo nek conseil départemental manam mo yéré walum dëkk bi tay man dama koy wowe chaque jour ministre départemental xam nga lan mo waral lolu ci jambaram disponibilité waye nangom tubarkallah machallah ñukay woyé Aïda Sadj tubarkallah mënuma ko ñak baña dekk sama micro ndax gis na jambaram te gis na ko bimu duggé légui osa bi nga nekké osa yak Adji Diouf lu reuy li ngeen def yalna yalla fay leen tayit mi rek ngay mëna doon ndax doomu gaynde fadd la baxo assalamu alaykum assalamu alaikum wa somon assalamu alaikum wa somon tv assalamu alaikum madame la maire ñu lay nuyu di la jox sa waccu way bu baax responsable des femmes ñu lay nuyu bu baax baax ma ngi nuyu tamit Kumba Thiaw responsable gox ba mu nek bu baax baax Aïcha Coly mom amuñu ci fay dañu lay nuyu di la jaajeufal ba sa suné yow tamit yaangi ci bir jigen ñi sa suné di def lu muccu ayib tamit ci dekk bi kon yow tamit dañu lay sante di la gëreum buñu santé gëreum monsieur le maire mom amuñu fayam dañu ko bayeex yalla mi am fay mu fayal ñuko mom mi nga xamné ni mo fi indi création bi xamna ni moy radel mu bok ci ñiko jité moy Maguette Sène monsieur le maire bok tamit ci ñiko initier tay ji kon dañuy am contenté ak mbekté bu ñu défé radel ñane ñi ngi indi forum bi fi ci Sobone hôtel Baobab kon amuñu luddul contenté ak mbekté and sax digeen ñi ñëpp ci Sobone mu nek lo xamna ni yalna am réussite total lool nañu ci ñaan yalna yalla laf ciat yalna ñu yalla musal ci saytane musal nu ci ciow yalna ñu yalla yobbu ci bes bi ñu dem ci jamm ñibisa ci jamm ku nek delu wat ci kër ci jamm gan ñi ñu ngi leen di wax dal leen jamm ni ñakoy waxe Sobone dafa doon dekk bo xamne dekk teranga la Maguette Sène tamit ken du mom mom mi nga xamne mo créer radel ba tay ji comme ni madame la maire wax sank rek président de la république jël ay initiative yo xamne ni
ci kaw magget sen la ci loxo magget sen la joge mu lekkolo ak suñu maire monsieur le maire Salifou Diouf koku ken du mom duñu ko natapple buñu ko toge di wax fi sante ak ngeureum du doy kon ma ngi len di geureum bu baax wa salam jere jeuf ayda sadj tabarakallah ma sha Allah conseil municipal ba ngi ni wa di ziara tamit diouf ñoko bay samba borom gañi bour sin bour ndilan diouf bour sin kou mendo fen diouf borom mame bour yaangi nonu tabarakallah neena doy nebbatu dom la ci monsieur le maire waye neena mom bugul ken gis ko lan la soxla moy togu yak balé rahas manam liggé dong la ñew tay ji defu fu ludul liggé waye nak nit ñi nga gis ni ñuy wax ñongi bok ci selir bu ni wax seliru adja daba fay tabarakallah ma sha Allah waye jigen ñangi ne ndey kuma jité ko fi nga gis ni yépp ay responsable ñof tok waye dama gis tanté mu nga nélé to waw wa ma bëgg rek gaay waw responsable selir la bëgg gis anal a responsable selir e ndaya wa responsable selir manam président yi dama len di fekk kenn ku ci nek famu nek xam nga ne kon xam nga ne gaay ay gaay melande ay jambar yu man ay digeen ni man gor lan wa ay ca ndaya ngi ni nek nañ del sa place talal la defaral la ñu nuyu yeen ñep di len ziar di len bal wax di len bal ñu nuyu wa somon yep di jité ci nuyo bi monsieur le maire ak madame la maire at ak adjoint maire be di semben ak staff bi ñu andal yep di len jaajeufal di len jox sen waccu way ñu nuyu jigen ñi ci dekk bi yep di nuyu wa dekk bi ah bëss bi mom dañ ko paré bu yagg tok diko xaar bëss bi bañ ko déggé lañu paré bëss bi tok di xaar bëss bi bëss bi mom dañu paré tok diko xaar té ñun instant bi ni ñun lepp lo xamantene ni xewna ci bi soman gi ni ñun dañu taxaw takku liggéey ka ba mu rafet ma sha Allah waaw sama gaay yaangi ni wa selilu ginaaw raay waaw ñi ñoom mu ñogi ni namu ñu dara wa neena wa ginaaw raay ngogu tay sama ñeppay woné sen bop mané ko ñeppay woné sen bop wa ginaaw raay ngi ni ma ñew séri wa ginaaw raay ngi ni wa ma ngi ñew xaarama ñew no wa ginaaw raay dama li tay afé a du wessu kon ki moy selir fan Soman de ñu ni seliru seliru aminte boy salam alaykum wa soman ma ngi len di nuyu di len ziar di len jox sen waccu way di am contenté lol ñun ñoy wa soman de seliru soman de keur aminte boy may présidente bi tuddu Hélène Fall contane nañ ci yoon lol programme monsieur le maire bi dañ ci contane amul ko amul fin commencement la am mais amul fin di wax li mu djublu yalla ne doon djik laye mu doon leneen ak leneen lu wessu suñu jort top ci ci barke sayidina mohammed contane nañu te dañoo engagé wu te dañ ci and ak mom ba jusqu'à la fin ndax fum ñu woñu wuy ko ñoo leen di nuyu di contane ci radel bi parce que day dimbali commune parce que nek adjoint au maire wala nek maire ken do la fay té lu ñëw ñu tégg la ko en charge buñu démé ba gis radel bu len di jappalé lu bax la kon nak ñu kay ñaanal sénégal yépp yal na radel bi wër sénégal di wax Selir Sayar nak takku bi ñu takku jappalé biñu japp di ñaanal suñu présidente dafa xawa yaram wi xawa soutenté motax ñëwul muy sembeen ñu kay ñaanal jamm ak wër di ñaanal wëli di ñaanal seyane yépp ñun suñu selit da no takku liggéey rek lañuy def liggéey rek lañuy def ay million moy genn suñu selit kon nak lool yépp lika waral andabi di gëreum maire bi di ka ñaanal limu sumbu yal naka yalla may lo pa lool parce que limu commencé ni tin bu naré neex bu baxé xéñ ben at la fi def nit ñi gis seen bop bu fi togué ay atéat changement day am ci dëkk bi fi ba déwen day am l'opoli té ngeen bal ma ma ca baxal ci touti suñu bébé de l'année bi ñuy def somon talata lañ koy def ci somon ñu koy def ci téné bu ndaw bi képp mass yëp joxon nañ leen lettre ku bokk ci mass na nga genn na nga téla genn 5 heures na nga genn orchestre ya nga fa yëp nga fa digeen ñi wané seen bop la taman production da ko couvrir ron bi passé nako couvrir tay tabarakallah ma sha Allah ñu ñew ci aji maram ah même touti ma sanni ci salam alaykum wa somon tv ma ngi len di nuyu wa comme niko sama adjoint présidente waxe farima taw jeen wax na lepp radio bi nak contentement rek lañ ci am ndax daño am maire bo xamanteni ni touba fakal ma sha Allah chaque jour mi ngi initier ndax dajé mi tay boko gisé xamanteni ni
ay jigéen kessé nga fi gis xalé goor yaangi fi way jigéen ñi sépp lu ko waral moy maire bi nga xamné dafa tok di monsieur Salifou Diouf dafa jël jigéen ñi favoriser len valoriser len lu mu yëkëti na jigéen ni somon lu mu jikati na xalé somon yalla nako yalla defal jamm radel bi mu commencé ko bismillahir rahmanir rahim égalé ko alhamdullilahi rabbil alamin monsieur le maire jamm rek lay am barké yonenté mok équipe municipale ñun mom rek lañuy top say cadre na faaw mu roof yaqul jëm assalamu alaykum ma ngi nuyu ñep jigen ñi fi tew ñe ma ngi leen di nuyu ku ci nek sa tour sante ko lim joom di nuyu suñu maire monsieur Salifou Diouf di nuyu son adjoint minute boy ak beydi sembel di nuyu ñep di wax ne li ñu fi indi affaire radel bi jigenu sama ñep genn nañ bu sama yalla ñun ñep nañ ci japp def ba mu bax man nak ma dama represente serigne mbott waaw ñun suñu jigen dañu and takku jubbo bolo manko nek benam dañuy dorondo di xatcheno ñu suñu selu liggey rek nañu xam ñu jax ay projet ma sallah defar ay saabu defa lepp grâce à monsieur le maire parce que mom mo fi indi selu gi ñu ngi koy gëreum nak di ka ñaanal yalla ganam yi muy sentu yalnay ñew ci bismillahir rahmanir rahim ñibi was alhamdullahi rabbil alamin yalnañ contane tay ñoo am dam sa barke fedante bi contane nañu ma ngi nuyu ñep di sante ñep kulim joom jerejeuf wa kon ñu ñew ci sen escale tubarkala sandene ngi ni tok mom neena da ci wara sanni ay cadeau mom mo fi teewal wa escale assalamu alaykum wa alaykum assalam aisha ñu ngi leen di nuyu di leen gëreum assalamu alaykum wa somon gep ñu ngi leen di nuyu di leen sante di leen gëreum di wax ne bo len gisé nit ñi jigen ñi tew fi tay dañu am ay gan yo xamne dañu len di téru suba légui monsieur Salifou Diouf nak ne ñepp la impliqué toute la population de la Somone amul xadi amul sen amul politique lolu motax nga gis fi toutes les couches de la population surtout la les femmes de la Somone lolu motax ñu ñew fi tay pour jappalé ko lolu donc mo ñu taxa jox té mo initier les cellules avec madame le maire Aminata Boy la première adjointe au maire qui nga xamanteni mom tout le temps ouvert à toutes les femmes à toutes les projets yi nga xamanteni femme warnako indi à la Somone elle est vraiment très ouverte donc ñu ngi koy sante ci lool diko gëreum mais nak chapeau au maire Salifou Diouf billahi chapeau au maire Salifou Diouf jerejeuf aji maram sandene ñu ngi lay ziar waye dafa melni ke mo fi taxawal wa Selir aja ada bafai. Mo ngi ni tubarkala ma sha Allah president ba nek ndey kumba man mi di wax ak yeen fofu la bokku mo ngi ni ñukay wax badjam gox mo nek assalamu alaykum assalamu alaykum wa saman ma ngi len di nuyu di len ziar di jël nuyo bi di ko jital ci commune saman ma ngi nuyu wa commune bi yep kenn ku sene ci tour ak sa sante di nuyu nak ki nga xamantene ni mo waral bëss bi muy magget sen mi nga xamantene ni kenn demul mu dess nuy ñaan yalla nak bëss bi sedd guuy ba melni galas di ñaan ay xéewal yu sawaan baawaan top ci be kenn ku ci ne gis ci sa bop nu ndaan jaruñu soman lañ wax avancement soman développement soman rek mo nu ñor fim tollu ni wa di jël nak nuyo bi yeb di ko tek ci loxol aja daba fay mi nga xamantene ni mom mo ngank cellule bi lepp ma ngay jël di ko tek ci loxom ndey kumba ja nak mom ken amul fayam nek ken amul fayam ndax fi mo fi warona taxaw waye da japp motax ma teewal ko fi nu ngi sante nu ngi geureum ñepp nak bayiwunu ken di ñaan yalla bëss bi dal ken ku ci ne mobilisation bu am doole lañu soxla ful bu am doole mom lañu soxla mak ndaw goor jigen bayiwunu ken semaine gep dal wonon len ci bëss bi ndax lepp ndariñ saman la lepp avancement saman la nu ñaan yalla nak lañ ci dugg bismillahir rahmanir rahim genn ci alhamdulillahi rabbil alamin ay xéewal yu sawaan bok ci top ci be ken ku ci ne gis ci sa bop lool rek lañuy ñaan ci barke rasul lay di ñaanal Salifou Diouf mu yag fi lol te wer lol yalla may ko wer ak wer le be fi mu beugos yobbu saman yalla jappale ko katnal ko dolel ko be lepp lu mu mbebet ci saman rek yalla jappale ko ba mu daan lol yeb yalla baxna nak mu ngi len di nuyu di ziar di jegalu nak bu wero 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 waye nak dama am luma jaxal ndax te dama xalat ni keur gi mom keur ak tosan la ndax lu ci bare bare bu ko dekk bi beugé fi lañ koy défé machallah te keur gi jigeedi wul kenn ñu ñaanal nak Alhaji Ousmane Yadd yalla na xippé ji aljana firdausi
yalna yalla yeesal yeurumandem jox ko sangam bu tedd ba mu tabal ko aljana fi dawsi ñu ñew nak fek fi borom kër gi muy nday soda mi nga xamanteni ni momit lay fatigable yaatu dal bax bëgg ñep di kaf di ré di jox nit ñi ñuy naan ñu ñew nak war fe préparer bës bi war fe toggé gis nga xol yek démonstration bëgg ñep fi lañ koy défé nday soda ban sékéré nga am ba tax yow ñu ñuy def rek ta mo la ko ñew def ko fi salam alaykum ma ngi nuyu ñep aïssa di len tay di ma ngi len di nuyu di len sante bo gisé li du tay demb la deug la gis nga fi ousmane yel naka yalla yeureum te xare ka aljana fi dawsi a jaaru xey sis li yeb ñom la li yeb ño dolel ba mère ba mu yex fi sen ñaan nak yexena nda kër gi yag nañu fi toggé événement bu melni ak bu melul ni Allah ji salifu juf nak sama mak la no bokk ben papa sunu ñaar papa ye bokk ndeyax bay lu xew mu ne keur ousmane lay togge duma ko meuse dindi te bu don kenen mu yobbu ko meso de la femme xej nañu fa mais mu ngi japp colore koku day japp colore du fecc colore kon nak lima kay ñaanal moy ganam yi yelna ci dugg ci bismillahir rahman rahim egalé ko ci alhamdullilahi rabbil alamin yelna ci am ndam nu ndam rek lañu kay ñaanal juuf yelna ci am ndam ci barke cheikhul khalifa diko gërëm nak diko santa ndax jaboté na ñëpp waak maye bo mané fi kër ousmane gi amul lumu fudul def té bu défé ba paré du ko bolé ay wax lumu def faté nak koku moy suñu mère tay koku moy suñu khalifa koku moy sunu lepp wër rek lañu kay ñaanal ak guddu fan affaire bi naka ngi nu ngi ci lepp doyna baadu bagage yeb doyna lepp doyna mère xewle suba nu wara mel suba day tej waaw wa dama ni kon fi lay xewé tubarkallah tay ji fi lay xewé ba suba ci heure bi fi la toggé di nek fi la lepp di nek tubarkallah sunu yaay je ñu koy fatali ku ndax sunu xel delu ci wat na ci mom ndax lu melni bu mësana am momi da daan tak ndigam sunu jamaan war ba yalla yalla yeesal yermande muy adjaro xeesis yalla yalla yeerum ko ndax fi dekk bi da fay am jigen ño xamanteni ay jigeni jambaran ay jigeni reference la ko ci melni adjaratu chama jaxate ñukoy ñaanal yalla yalla dool yeerum ak jamba ak jamam ndax momit jambar la di jigen du mon goor tubarkallah ma sha Allah ba ci jigen ñi nga xamanteni ño fi nek tay ak sunu yaay xarjatu lo di ziaré wa dekk bi yep nak nga xamna ni buma limé damay joom waye nak ma sha Allah tay jigen ñi ño xewle ñu di len santat di len gërëm di len wax ni nak dara xew luddul radel radel da la xew ak monsieur le maire Maguette Sène directeur bu kuddu initiative ko ñu ñew war ko def fi ci somon fek ci sunu monsieur le maire bu baax bi nga xamanteni ni moy baay ji cheikh te di jaxanaay neena na ñepp ñew mu ke bis bi dal bisu dekk bi la dekk be ko mom de bu parti bi du lenn dekk bi moko mom goor jigen mak ak ndaw kenn ku ci nek bo exé amna fo wara mëna japp ñuy gëreum nak bu baax télé bi nga xamanteni ni mo nek ci dekk bi di jappalé peut-être code bi ak disponibilité am ak yaatom ak bëgg nitam muy somon production les fatigable nga xamni ku bëgg ay image lèr di nga ñew ci mom ku bëgg ñu publicité la say bagage di nga ñew ci mom ku bëgg tamit say yëf ñu gis ko di nga ñew ci mom surtout nak say programme yo xamanteni lu ci melni ay gam lu ci melni ay magal lu ci melni ay xew xew yu melni ak yenen ak yenen ak yenen bu ngeen ñewé sawone production dina leen ko defal defal bu mucc ayb ta do wax du jip ciow du jip dara du jip tabarakallah ma sha Allah ñu di leen sant di leen gërëm di leen jaajeufal ak monsieur le maire merci beaucoup côté bi nga jaaré côté bi def nekh bi lan la tempo tempo ti jël sa tomber off my